auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. mbokk yi nuyu nañ leen te di leen siyaare di leen jaajëfal ci abonné gi ngeen abonné ci sunu chaîne YouTube. ñiy wax na ñi nga xamante na gan lan ñu abonné tey partage vidéo yi te di ko sem képp ko amul laaj na ko bind ci suufu commentaire bi dina la ci ñëwal insha allah. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret li jëm ci wàllum bayra njaay. bayra bu am doole lool sax masha allah wallahi képp ko def te def ko nii ñu koy waxe danga ko gis. bayra bi lay firneel na bayra bu am doole la alquranul karim bari na ay saar lool ay saar yu ci ya ca gën a ràññee ko ca la bokk yi ca ëpp bayre te mooy yaasiin wal quraanil hakiim ku jàngut sax dégg na ko. kon nag ñu jaar ci ak yéen yoon woo xamante ni yoonu bayre la lu am doole sax. ñu bëggee ñëpp ngeen bàyyi xel vidéo bi te def ko comme nii ñu leen koy waxee incha allah. képp koo def nii ñu koy waxee danga ko gis bu soobee yàlla incha allah. naka nga koy bindee dangay bind yaasin ba mu jeex yow bi mim yëpp yaasin 306 mim moo ci nekk di tolloog baatub qaxaaru. mim gën a nga def ci qaxaaru def ci kawam 5995 mooy adadu kawnu bi 5995 nga ciy def incha allah. soo paree nga def ko ndomba aw ko ñetti gaw heure boo xëyee nga werd yaa qaxaaru 306. wallahi képp ko defee nii ñu koy waxee daa gis ci sa bopp ak yokkate ko goo xamante ni dana la yem te fépp foo nekk day dox. place boo nekk entreprise boo nekk dana lay dox day dox yow ak fa am suñ la dàqee pa entreprise bi day daanu wallahi moo tax ñu bëgg ñëpp ngeen maasu ko def fu ko def fu mu nekk mbooloo mi dina ko sonal lool te mbooloo ma ko amal njëriñ lay doon. ñu sàkku ci yéen nag ñëpp rek ngeen partage vidéo yi pour seen yeneen mbokk jullit yi mën koo gis ba mën ko defee nii ñu ko wax nii. ndax jël vidéo jox sa mbokkum jullit moo xamante ni yittewoo na ko danañ ci am tiyaaba yow tamit dañ ci am tiyaaba te tamit dana yokk sa cofeel sa diggante kooku noonu nga wax ne sa xarit la te day won na xarit boobu dëggu la. ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ngeen di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi jërë ngeen jëf. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. képp koo xamante ne gis na ko nag mënu koo bind bu ñu woowee ci numéro yi danañ ko jàppandalal incha allah jërë ngeen jëf.